si la abati nga pare nag ilku moo ñëw ilku mi xëy wàññi est-ce que wér na salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop vite nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi seeron bi moo nekk Aliou Niang ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airpod original airpod yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembalal leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci. xam nga ni affaire de grand ñëpp ko mission lañ amoon basta ilk bastonasto la ilaha illallah mastonasto ilk musta wax nag panti pante jinna na coone déjà mi ngi lay baax rek bulo place léegi panti ta pante mais kii amul lu ko ilk amul lu ko jot pante dégg nga omba amul lu ko jot dégg nga nee na kontaan na si yére omba gi kontaan na si yére boyka kii mooy ilk bul yàqal sa bopp tamu nga gan goo fi yëg nga yàqal sa bopp gis nga kii bu meree place bi lay jaxase te man loolu dégg nga yaa ngi dégg oh what the hell nga naan ay ilk ak yooyu noonu mais génn nday place bi yow xam nga ne jugal fii nga ne kuti nii waaye jugal fii nga naan man yow bu góor a le monde parent aujourd'hui Bombarde bi affaire la gara ya Rastafari lii Fayama bondema lii ana ñu woon teena wàññi est-ce que wér na buy ma am nga loo xam ne kenn amu ko kii Bombarde la kii lii yamba original ya Rastafari Fayama bondema opala so down what's up in der buset def ci kilo karité wis ci ñaari bantu ba opala so down what's up in der buset ñaf ci kilo karité ñaf ci ñaari bantu ba xanaa 11 mai bi li muy ñëw moo tax daway ak c'est là lii xam nga ni raar na wax nga loolu xanaa 11 mai bi moo tax saa waay nga dafa bàyyi dëkk yëpp ñëw Sénégal pour jël woy bi di ko def mbalax ci loolu lañ ne Sidia ay mi ngi woon fii biir Lac Rose watu kër Modou Lo nii faral link yi waaye man maa yor link yi ñëpp dañ ne woon dee na mais loolu amul fii lañ nekkoon Lac Rose di répété ay taani affaire de grand waaw 6 tonnes Zati Diani
Johnny may buuka may xari fret. man far naa dégg nga anglais sax yàgg ngaa dem si. yaa ngi comprendre mi ngi noonu. comprendre What is do? Gat nga naa ma ay waris du. What is keke? Michel munoo maa dimbale nga naa ma ay waris keke yow Michel munoo maa dimbale nga bàyyi man maa sonn si yow Michel fii sabilillah Michel yow bàyyi ma bàyyi kii yooyu yow ma bàyyi yow kañ ngay xëy nga bëgg ma bàyyi sa place. waaw ma bañ la dóore. nga bàyyi fa ñëw léegi waxal King Saliou mu jox ma sama gaynde. King Saliou ma waxal King Saliou mu jox ma sama gaynde. mais yow King Saliou jox non bu nga bëgg ma bàyyi sa place. wuy ma wàññi jëlatul muy bëri. da nga bëgg ma bàyyi sa place waxal King Saliou mu fekk ma sama live jox ma sama gaynde. King Saliou jox ko gayndeem doo sonn. dama jox sama gaynde jox sa gaynde dama jox sa gaynde dama jox sa gaynde jox sa gaynde duñu may sa si ben lay fa vraiment ka la jox sa gaynde si répétition yëpp. sama desitu rasa 21 rasa la su ma ko compté mu nekk 20 su ma ko compté mu nekk 20 di nga ma jox sama benn rasa desi la yow doo dëm ma sax si la amati nga lu rëy Baaba Maal laa lay indi biir affaire de grand lii jeexee joxo ay waay Samba waa ñi est-ce que wér nañ day sànni Saudia nekk mee ko yaade mi nasal ma joobe ma jomba xolamal ma mete ma paate doon ma jeele jeje mi nasal ma doon mat jomba xoromal dogo tey fii ngeen pël si la affaire de garaay dama ne ada selli si la li ngay jaay moo xeere si la li nga am wërsëg man damaa jaaxal ko gongo wallahi ko gongo lii benn jaaykat Sénégal amul min baab ma mi mburu mi fuuta mais mi place affaire de grand foofu anana jaayee ko yoodi parce que mbii mi dogo parce que ko miñam ndeysaan ko miñam baam ma ko e baabam bokki yummey baaba ndeysaan ñoo papam ak sa papa ñoo bokk ndey ak baay wii mo comme dañ de tournage yo totam nee na album moom bu bees bi woy bu mu la ci woy clip bu koy tourné yow loolu la bëgg nga solal ko loolu yomb na album bu bees wóop bu xeere international na def sac bi ba mu fees yow wat xaar ko yu sañse maanaam sëf woy bu mu la woy ci la bëgg a tourné ñaata dafa rek yow loo def baax na ñaata la valeur ñaata kii ngay laaj xaalis Baaba Maal kii abu ci bu loolu la gën a nuro nga naan ay sac bi ba mu fees kay Baaba Maal mun naa non yow doga yow doo sax xamee ñi nga war a indi xanaa yéen da ngeen a mooy temps yi man dama feebar ok kii Baaba Maal kii bëggee la ma daanal dëggal la dóor naa la Baaba Maal man la abu ci woon xaw ma ko kamati weeti waaye feebar wuy mbayooy wuy mbayooy war na la ma bëgg affaire de gara mooy jaay yére yi rafet yee moo dem siin bàyyi Michelin fii affaire de gara yow ku baax nga oui ma moytu balaa gars yi di sàcc wax naa la ko ba sonn Abou Thioubalo nga xam dafa xewi nga may indil Abou Thioubalo xanaa yow fay laa na nga ma bëgg yóbbu yow. sa waay dafa ñëw. non waxuma saa waay dafa ñëw. dem na Europe liggéey ba sonn ñibis. yow gis nga kii xoolal bëri xoolal bëri nii xoolal tourné xoolal ma kii. Abou Thioubalo léegi si label bu mag kii Abou Thioubalo la kii. Oh, what the hell? kii mën na ma jàpp. muy nuwoon Abou Thioubalo yow nag yaa ngi doon imité koy nuwoon Abou Thioubalo kii ngay nuwoon bu xoolal fay laa laay bañ a def. yow mën nga ne sa àdduna ne yaa yóbbu pap bàyyi ma fi jëloo pap vol bàyyi ma fi pour ma am métti xool noonu dama ko am di ka deewaale si la bu yóbboo nga xam benn affaire dama koy dugal sa biir bopp fii ilki dina fi ñëw te ilki bu ñëwee dina la jàpp Vito maa ngi yóbbu camion bi xam naa su ma demee sama 406 bi laa ciy monté rek jërëjëf waay waa ñi est-ce que wér na yàlla na yàlla fay boy wax nga baal ma wàqil ma foofu mu dañ waay mu dem xam naa su ma àggee moo dem asgale forcel mu ngi dem forcel mu ngi dem
Michelin lan la. yow si la mooy sa problème. non waxuma loolu yow Michelin bii nii camion bi ngay remarqué nii nga bëgg a yóbbu. la moo sa yoon su may remarqué avion bi ak su ma dugg remarqué sama buntu gàlle laa koy def monté ko sama dépense bi. ma ñëw sa place léegi damay liggéey. sa yoon nekk. li mu parang. dama bëgg nga déglu ma ñëw naa sa place nga dàq ma ñëw naa sa place nga dàq ma si laa damay naag doole si laa damay liggéey lii lii laa koy monté maalu ko saa si laa koy li mu parang. ayo wuy ma lenn laa lay xamal si laa naa la yóbbu yóbbu saa dama yaa amul yóbbul demal. la tu seras la Michelin wallahi je serai la Michelin ajo way buuxal no booy buuxal nga foofu yow waxil buuxal. daa bañ a dem du ma sa dem yow ak Ameth Ndiaye pedd la. Ameth Ndiaye. daa bañ a dem daa bañ a dem